kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wii jotutaw benn jullit. kon loolu mooy muxaddima bi, waaye li ma jubloon rek mooy ñu waxtaan ci azakay murum koor, ndax dafa doon mbir moo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit yëpp. te it li doon xikma bi li ñu daan jublu dëgg-dëgg mooy bëgg way ñàkk yi nga xam ni dañuy jóg di sàkku yu ndimbal ak war a yalwaane ci bésu korite bi, jullit yi takkatoo fegal leen loo xam ni fegal leen ñuy dem di sàkku yu ndimbal, ñu dimbale leen loo xam ne dañ ci am luñ jàpp moom te julliwul ci yow ba tax muy dee tàbbi sawara ak loolu ni mu yombee kooku yal na ko yàlla sori yërmande malika bi. kon ñetti occasion la yoo xamante ne lu yomb la te bu ci ne day may yërmande yàlla. muy weeru koor boo ci duggee ba génn ci war ngaa seet wecc ay bàkkaar, ndax suñu borom moo ko tëralee noonu. boo gisee kenn ci sa ñaari waajur mbaa ñu ñaar ñëpp fekk ni jàdduna fexeel ba am seen ngërëm, ndax seen ngërëm lu yomb la. boo ko ñàkkee ba ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu. moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg.